mu jaaxal kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett na ci xadis qudsi mu ne yàlla nee na man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in a'la fi mala'in xayrin minhu. ku ma tudd ci weetaay ci sama diggante ak moom ku ma ca fàttaliku ma fàttaliku ko ci sama diggante ak moom waaye ku ma fàttaliku ci biir mbooloo ma fàttaliku ko ci mbooloo mu gën ma fàttalikoo. kon ku fàttaliku yàlla ci kaw suuf mu fàttaliku ko ci biir mbooloo ma ne ci kaw suuf yàlla fàttaliku la ca mbooloo ma ne ca asamaan muy almala'ul a'la. kon bu ñu nee xasida yi waa mala'ul a'la dañu koy jàng di ko kii loolu du kiimaan goo xam ne dañuy jàpp ne lu mënta nekk la, dafa dëppoog li ñu xam ci diine mu leer naññi. mu nekk loo xam ne dafa bari ay njariñ lool loo xam ne lu nit bëgg rek ci aajo yi tey ak ëllëg mën na caa fajoo. ku bëgg am wér-gi-yaram am na xasida yoo xam boo ko jàngee ci barkeb xasida yi da nga ko ci am. ku bëgg kaaraange ak mucc am na yooyu boo ko ci jàngee da nga ko am. ku bëgg a am aajo ju yitteel rek ju faju am na yooyu boo ko jàngee mu faju. ku bëgg a jege sa boroom dox jëm ci moom yegg ca boo ko jàngee dana la wommat teg la ci yoon ba yóbbu la ci sa boroom. kon solo si daal foo ko takk weesu na ko ci anam goo ko seete. bu ko defee nag xolu waxtaan bi kon mooy teggiin yi ñu war a sàmmonteel ci jëfandikoo ko. ñu def ko ñetti xaaj. bi ci jëkk mooy teggiini am ko di ci jëfandiku. am ko di ko jëfandiku mbokk ci sag moomeel. loolu dafa laaj ay teggin ndax wax ju màgge ni xasiida ku am ay téereem war nga xam ne am nga gànjar gu am solo lool goo war a fonk ñoŋal ko wormaal ko màggal ko. kon ku ko am ku nekk war nga koo fonk di ko fabe ñaari loxo di tudd yàlla boo koy fab di ko denc ca barab yëg gën a sell te gën a laab te gën a ñoŋ te nga gën koo fonk. te lenn luy ak doyadal mbaa ak sobental mbaa ak xeebeel bul ko ca jëme. bul tëddit di ko gegenoo bul tàllal ay tànk di ci jëme bu ko teg ci suuf bul fab dara de teg ci kawam. na nga ko jox daal war bu ñu mat sëkk joo xam ne dañuy xam ne lii nga am nii loo fonk la loo wormaal la loo màggal la ndax wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. kon loolu moom mën nañu ko tënk foofu rek. ku am xasida ku ne daal war nga koo fonk di ko wormaal di ko màggal di ko teral di ko teg ci barab yu ñoŋ yu laab yu kawe yoo fonk. te boo ko jëfandiku itam nga jàpp ne lu am solo nga yor nga wormaal ko ci yor ga nga ko yor ak jëfandiku ga nga ciy jëfandiku. tombub ñaareel bi mooy tombub njàng mi. foofu dafa am ñetti xaaj. am na teggin yoo xam daa jëm ci jëmmi kiy jàng ci waxtu wa muy jàng. am teggin yoo xam ci jëmmi njàng mi la aju. am teggin yoo xam ne ci jëmmi kiy jàng la aju waaye tënkuñ ko ci waxtu wa muy jàng. waxtu wa muy jàng ba mu jàngut lépp teggin yooyu daa war a ànd ak moom. teggin yi aju ci jëmmi kiy jàng ci waxtu yi muy jàng mooy li gën su ko mënee mooy xasida bu koy jàng na ko wutal waxtu ak barab boo xam bu waxtu sàngam jotee ci lay jàng xasida. bu ko defee bu koy jàng mu ne ci barab sàngam toog fa jàng ko ba mu sotti dagg yitteem doon def yépp def ko mu yitteem jublu ca ba noppi ca door a dem ci jeneen yitte. loolu mooy bi ci njëkk. kon mooy na ko wutal barab ak waxtu wu mu koy jàngee su fekkee mën na loolu.
bu demee ba di ko jàng moom ci boppam na nekk nit na laabug toj moo xam toj mu mag la moo xam toj mu ndaw la ak laabug sobe na yaramam laab ay yéreem laab barab bi muy toog di ko jàng itam na laab na sol yére yu yiw te rafet su mën a rafet waaj daal xam ne day déyaleeg boroomam ci wax ju màgg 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 bu ko defee mu toog jublu xibla toogee ni muy jullee ferenglaayu mbaa mu bank ay tànkam ni kuy julli ni kuy toog di ni ki kuy toog di taaya mbaa muy toog ci diggante ñaari sujjóot yi kon na toog toog yi nu jekk daal bu dee jàng na xeeñ xet gu neex ndax jàng xasida ci biir tudd yàlla la bokk te tudd yàlla teggin yi da caa bokk na ngay xeeñ xet gu neex ndax kiy jàng kiy tudd yàlla ma fam nekk bu fa nekkutoon ak i nit it na jàpp ne mu ngi fa nekk ki malaaka kon ak i jinne yu gëm yàlla te xet gu neex ñooñu dañ ko bëgg mooy sëñ bi wax naan waxodda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri tayyiba raihatin is la taxlu majalisu zikri isa ma tajlu anil malaaikati bi istimaai wa muminil jinni ala ijmaai kon loolu ci jëmmi nit ki la aju kon yooyu ay teggin la yoo xam ne nit ki ci jëmmi nit ki la aju ci waxtu nga xamee ne day jàng teggin yi aju ci njàng mi nag bi ci njëkk mooy njàng mi na wér na njàng mi wér mu yàq xaraf yi bu mu soppi ay maska bu mu soppi maanaa na ko jànge na ko boroom binde mu jànge ko noonu ñi ngi wax ne ci jamonoy sëriñ bi am na ko doon jàng benn genn xasida boo xam ne da cay jàng ba am baat boo xam ne daal dañ ko war a sàdda midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kam sheytaana wal jahla wal gamma mahallaahu an alqa azan xalqu xamma maasi baaxi an wa an xidmati ramma ba wax wa an xid mu dem mu dindi sàdda ga boo dindee sàdda gi sànni lay firi sànni boo ko sàddaa yéwénal lay firi sëriñ bi wax ne man sama liggéey yàlla da ko yéwénal kay yàq indi safaanub loolu waaw gis nga boo nu jàng ma waxe bu naafi bismillaahi an mooluhaa i bila manaahi walante hamdan rabbi xayri mu rabbi xadram ma qalbi bi liqtidaai fi ne boo laam alif googu boo maasan ci kaw rek mu daal doon safaan bu lañ bëggoon a wax kon soppi maska wala nga yàq aw araf day wëlbati wax ji jëmale ko fu bokkut ak fam jëmoon moo tax kuy jàng xasiida danga war a góorgóorlu bu baax a baax ci li ngay jàng na nekk lu wér na njàng mi wér su wéree na nga sàmmonteeg maxaarijul xuruuf sa kem kàttan maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay dégg di xam yow di mën a xam li ngay wax lu mu doon ki lay déglu moom balaa mën a xam li ngay wax bu dee koo xam ne arab la dégg balaa mën a xam li ngay wax da ngay wax ba da ngay wax waxi nii ca na nga ko war a waxee arafu na nga génne ko fa mu war a jógee kon ngay sàmmanteeg maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay déglu mën a jariñu ci li ngay jàng di xam li nga xam ne ki boroom wax ji moom lay wax
waaye bokk na ci teggi yi ñu war a sàmmoonteel ci njàng mi bu dee kuy yëkkati na nekk koo xam ne baatam neex na. borom baat bu naqari moom bu dee jàng xasida da ko war a yalu durus jàng mu yam ci boppam daal waaye kay yëkkati ñi di ko déglu moom baatam dafa war a neex, bokk na ci teggin. ba ca toppaat mooy bu mu xumb ba ëpp, bu baat bi yëkkatiku ba mel ni ko yuuxu, ne jàng ca kaw rek njàng moo xam ne ñi koy déglu danañ ko mën a dégg te du leen fitnaal, doo mel ni ku yuuxu. loolu tam ci teggin yi la bokk na ci bu dee ku yëkkati ba tey ñi yëkkati ñoo ëpp ci li ñuy def safaan bi, mooy bu mu wax ay baat yu bokkut ci li ñu bind. boo jàngal xasida rek sa waxi bopp bu ko ci dugal. jàng xasida lu ne nga waxaale ko ci biir wax ci biir xasida yi di waxal di ci dugal lu ca bokkut, loolu mi ngi mel ne rek ñu jox la ndox mu sell nga fab leneen lu bokkut ak ndox ma sotti ko ca. da ngay daal di soppi la nga doon jëfandikoo, lam la waroon a jariñ dootu la ko jariñ ndax yaa ko rax. mooy sëñ bi wax naan wa udda ixlaasal fata bi tasfiya adkaarihi min kulli shabin fadriya. kuy tudd yàlla maa nga jàng xasida maa nga jàng alquran dangaa war a jàng rek liñ bind, te luy sa waxi bopp bu ko ci dugal, bu ci dugal benn baat bu ca bokkut. loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne kii yëkkati war na ko sàmmoonteel. bokk na ci buy jàng xasida na ko tàmbalee fam tàmbalee ca bopp ba ba ca njeexte la lépp, tàmbalee ko ca bopp ba fa mu yem mu jàng ko. bu mu ko juqati tàmbalee ko ca digg ba mbaa ca cat la. bu mu tàmbalee jàng xasida àggul mu da ko dagg di dem ci geneen xasida. loolu tam bokk na ci teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmoonteel. kon lii ay teggin la yoo xam ne ñi yëkkati war nañ koy sàmmoonteel. bokk na ci itam nag kii yëkkati moo kii durus ñoom ñaar ñépp a ci yam, ku ci doo comme ci man doon na ko bu jàng xasida ku jàng te jëmm yàlla tax, na ko jàng ngir yàlla. wa an yurida wajha zil jalali faqat bila riyan wa naylil maali. bu mu ko jàng ngir bëgg a siiw wala baatam bu neex bu bëgg ñu naw ko wala ñu yéem ko wala alal jum ci bëgg a amee wala daraja wala leneen. na ko jàng ngir jëmm yàlla rek. waaw bu ko yàlla na mee mën na ca am yooyu te du ko ci jublu, waaye na ko jàng daal ngir jëmmi yàlla. loolu ay teggin la yoo xam dafa aju ci jëmmi njàng mi. moo am ay teggin yoo xam ne nag ci jëmmi kiy jàng la aju, ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut yépp. bi ci njëkk mooy balaa nit ittewoo njàngum xasida ca nab bi na njëkk a jàng ay farataam. di sëriñ bi bind di ko jàngal diine, di sëriñ bi bind di la ci jàngal sa diine, moo ñoom tasawul sixaar jawharu nafis naa ci xadaayil xaaj, tasawul subbaan, masaalikul jinaan, maxaaliqu niiraan, mawaahibul quddus. yooyu nga xam day jàngal tawxiid, di la jàngal fiq, di la jàngal tasawuf. njëkk la jàng yooyu ba xam sa boroom wéetal ko, xam say farata ak say sunna, li yàlla araamal ci yow ak li lay tere lépp nga xam ko. na nga njëkkee loolu ba noppi, na nga njëkkee loolu ba noppi. boo ko xamee it nga tënku ca nag di góor di la wéetal sa boroom, di jëfe say farata ak say sunna, di góorgóorlu ci li ñu sopp, moytu yu xaraam, di góorgóorlu ci li nga xam ne di bàyyi li nga xam ne dañ ko sib. maanaam nga nekk ku tënku daal ci njub. ginnaaw boo jàngee ba xam sa diine nga góorgóorlu ci di ko jëfe. na nga njëkkee loolu moom bala ngay tàmbalee nam bi ci xas njëkkee loolu. xasida jàng xasida yi daa bokk ci naafile yi, nawaafilul xayri, maanaam li nit kiy def di ko jaamoo yàlla ngir jege boroomam daf cee bokk. kon lu am solo la. waa moo tax nag kon bu ciy jublu na bu fekkee ne nekk na ku xam
ku xamal boppam ni mu ko war a jëfandikoo, ku xamal boppam li mu war a jàng, yam war a jàng ak na mu ko war a jàngee ak yi ci aju yépp nga xam daal man xam na yoon, mën naa teg boppam ci yoon. ku mën a teg boppam ci yoon bu ko doonee na tege ci yoon wa te dem. bu dee koo xam ne nag mënta teg boppam ci yoon, bu nammee jàng xasida na wut ku ko teg ci yoon. ndax xasida itam du rek da ngay jekki-jekki rek jël téere bu la neex di jàng na mu la neexe, daa am aw yoon. xasida yi ay xeet la te yow mi koy jàng am na yoo war a jàng, am yoo xam ne waroo koo jàng. daa am xasida ñu war a jàng ak yoo xam ne boroom xasida santaaniwul ku ko jàng. kon xàmmee ko ba xam ya nga war a jàng ak ya nga war ci jàng, di jàng ya nga war a jàng ya nga war ci jàng nga bàyyi ko, loolu ak xam la laaj. boo ko xamul sa bopp war ngaa wut ku ko xam mu teg la ci woow yoon. am na ci yoo xam ne dañ ci déyaale rek boroomam. am ci yoo xam ne da ciy tagg yonent bi, am ci yoo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam, am yoo xam ne julli ci moom. te yow mi jàng yépp nga war di leen lu nekk danga caa war di laal. kon xasida yi nga war a jàng dafa war a làmboo munaajaat yi, mooy yi ñuy deeyaale boroomam, làmboo yi ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, làmboo yi muy jullee ci moom. te loolu lépp boo xamul mën ngaa bañ a xam ya nga war a dajale ba di ko jàng di ko saxoo. kon dafa laaj aw yoon woo xam ne woo war a xam la. kon faaw bu dee koo xam ne xamut mënta teg boppam ci yoon, daa war a wut ku ko teg ci yoon. loolu kon bokk na ci teggin yi nga xam ne moom kii jàng xasida yi war na ko sàmmonteel. ba ca toppaat, bu mu ko def ab liggéey, bu mu ko def mu di liggéeyam boo xam ne la muy dunde ca la ko yaakaare. jàng xasida moo tudd yàlla, jàng alquran ak jaamu yàlla la. ak jaamu yàlla kenn du ko wute wërsëg, kon bu mu ko def ab liggéeyam boo xam ne ca lay fàggoo wërsëgam, na koy jaamoo yàlla, te bu mu ko def ab liggéeyam. ba ca toppaat, bu mu ko def muy liggéey bi mu bëgg a liggéeyale sëriñ bi, bi mu ko bëgg a liggéeyale. bu mu ne rek man maa ngi jàng xasida, maa ngi liggéeyee sëriñ bi, léegi kon du ma ko ñaqal du ma ko defal leneen. nga xam yow doo ñaq doo ñuqi, dangaa doyloo rek sa njàngum xasida. loolu bu ko def, ndax ak jaamu yàlla maanaam njàngum alxuraan baa xasida, bu fekkee sëriñ bi digalu la ne la defal ma ko, soo ko defee liggéeyaloo ko, da ngay jaamu sa borom. bu la nee nag jàngal ma xasida sàngam wala ma jàngal ma nangam ci alxuraan, nga di ko jàngal, yaa ngi koy liggéeyal. waaye bu dee rek sa coobare bopp yaa jóg di jàng alxuraan baa yaa jóg di jàng say xasida, yow da ngay jaamu sa borom, liggéeyaloo sëriñ bi. aha kay liggéeyoo ko ci anam, ndax moom mi bind xasida yi yow loo def ci lu baax loo ci jàng rek moom ma ngay jot ca tuyaaba ja ma ngi cay jot, ndax moo la ko tax a am. tuyaaba ja ngay am yow moo la ko tax am, ba xam loo ci am moom moo la ciy ëppale, mbaa dana ci am tol noona. kon mën ngaa wax ne yaa ngi ko ci liggéeyal, waaye loolu aw lay rek lay doon, bokkut ak xidma dëgg-dëgg. xidma daal da ngay jëf ci say cër luy jariñ sëriñ bi ci àdduna ji ñu ne. dëkkam bii daa am nu mu bëggoon mu mel ko te melagu ko. am na loo mën a def yow ba dëkk bi mel ne ku sëñ bëggee, defal loola. njabootam bii am nañu lu ñu yittewoo loo xam ne sëñ bi nekkoon taxawal defal leen ko, soo ko mënee taxawal leen ca. yoonam bii am na liggéey bu ci war, taalibeem yi am na liggéey bu ci war, diine ji am na liggéey bu ci war. liggéey boobu ngay def di ko ñaq di ko def, loolu mooy xidma, bokkut ak jaamu yàlla. kon bu ko jàppee muy sa xidma ba yow doo dem, bu ñu wootee liggéey doo dem, bu ñu laajee addee doo joxe, ndax jàpp na rek yow yaa ngi ci xasida yi. loolu itam bu ko def, loolu bokkul ci teggin. ba ca toppaat mooy bu mu la tee am kilifa,
bu mu la tee am kilifa bul dégg ñu ne xasida yi day yeggale ci yàlla te dëgg la tuwasu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaaka ma arna nga daal ni man jàpp naa ci xasida yi du ma amub sëriñ du ma am kilifa du ma am kilifa léegi loolu bu ko def bu mu la tee am kilifa jàng xasida yi itam jàmbaare ci bu mu tax nga jàpp ne yow am nga daraja ju kawe kawe joo xam ne sute nga ko nit ñi ba tax na nit ñi am na fu ñu la war a teg dañ la war a màggal wala dañ la war a wormaal wala dañu war a sukkale ko raamal wala dañu war a jox addiya wala boo toogee ci jotaay bi ñëpp dañoo war a jóg bul tax daal nga gis sa bopp jàpp ne am nga wàccuwaay bu féete kaw bi nga xam ne moom la nit ñi am ndax yow yaa ngi jàng xasida yi dëgg la am nga ko boo sellalee waaye bul yëg ne am nga ko nag kon yii ay bu mu la tax a bàyyi say warteef waxuma yooyu diine de waaye sa warteef fi àdduna bu mu la ko tax a bàyyi bu mu la tax a bàyyi liggéey ba nga daa liggéey moo la tax a bàyyi njàng ma nga daa jàng léeg-léeg nga gis koo xam ne day soobu ci xasida yi ba yàgg liggéey ba mu doon def mu far ko baax am ñoo xam dañuy dem ba yàgg njàng bañ doon def mu far ko dagg ngir ne ñoom ña nga ca xasida ya loolu bokkut ak anam gi nga xam ne noonu la ko sëñ bi santaane te mag ñi daa ko defe noonu waaw kon daal yii ay teggin la yooyu dafa aju ci kiy jàng xasida ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut muy yoo xam ne ay ndëgg sërëx la yoo xam ne seytaane ñaare moo koy tegal nit ñi ngir wàccee leen yoon wu ñu waroon a jaar ngir yóbbu leen feneen fu bokkut ak fa ñu waroon a dem kon daal xëy na mën nañoo tomb boobu mën nañ cee tënk loolu tomb bi ci toppaat mooy tomb bind xasida yi ak tasaare ko foofu nag fu jara taxaw la moom li ñu war a njëkk a xam mooy xasida yi daa am boroom dafa am boroom alali jàmbur kenn du jekki-jekki rek ne ca sëbax di ca jëfandiku nu mu la neexe dangaa war yëfi jàmbur boo cay dugg danga caa war a am ndigalul boroom kon képp koo xam yaa ngi bindi xasida di ko bëgg a tasaare bala nga caa dugg war nga caa am ndigal ñaari ndigal yu bokkut ndigal lu njëkk li mooy lii moomeelu jàmbur la am na ko yor baatu moomeel gi ki fi nekkal sëriñ bi tooge ab jotaayam di kilifa ñépp balaa kenn bindi xasida di ko móol ak a tasaare danga war a am ndigalam ndax yëfi sëriñ bi la te moo fi nekkal sëriñ bi kon daa war a digle ne alali sëriñ bi jox naa ndigal di sàngam na ci def nangam ak nangam waaye jékki-jékki rek seet xasida gu la neex nga bindulu ko daal di koy móol di tasaare te amoo ci ndigal loolu ak tooñ la ndax boo ca jalgatee rek boo laaju ndigal mën nga caa jalgate te boo jalgate moo la yóbbu ci tooñ ñun daanañu seetlu ne ca jamono yi ca ginnaaw jamono Cheikh Mouhamadou Fadil daanañ gis xasida yi ñu daan móol ñu naan tubia bi isnin min al xalifati al cheikh al xaaj Mouhamadul Fadil daanañ gis ñu koy bind ci xasida yi ndax xasida gi ñu ko móol ci ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi loolu daanañ ko gis jamono Sëriñ Fallu jamono Cheikh Abdou Lahad daanañ gis ñu cay def ab tampon boo xam ne dañ naan al mas'ul an nashri muallafat cheikh al xadim Moustapha Abdourahmane Lo waaw tampon boo xam ne loolu lañ cay bind ne téere bi ki ko mool am na ci ndigalul ki ñu jox ndigal ci muy saytu taalifi Sëriñ Tuubaa yi te kilifa yoon wi jox ko ko waaye loolu lépp gisatuñ ko léegi gisatuñ loolu xasida yi dañuy gis rek waa ji ku mu neex na nga bind ku mu neex nga mool te duñu gis benn firnde buy wane ne kii li muy def am na ci ndigal loolu nag daa war a jiitu daa war a am ndigal balay bind ko mool ak tasaa di cee war a am ndigal ndax
jàmbur la te ku jëfandiku ci moomeelu nit da nga koy tàggu. bi ñaari mooy daa war a am ndigalul sëriñ bi ci boppam, sëriñ bu mag bi moom mi moom mbind mi daa am mbind yum ne yii bu ko kenn laal, bu ko kenn sotti di ko jàng mbaa nga di ko tasaare. la ñuy wax maalam yajuz ibrazuha, am na ci xasida loo xam ne noonu lañu ko tuddee maalam yajuz ibrazuha, loo xam ne kenn waru koo génne. sëriñ bi moo seddaleel boppam mbindam ñetti xaaj. lam bind ba mu demagul ci tukki bi géej gi, ak lim bind ba mu demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee ba mat fukki at, maanaam tàmbalee jay sasin ba jak sasin, junneeg ñetti téeméer rek fukk ak ñett mooy at mi mu demee ci géej gi ba junneeg ñetti téeméer rek ñaar fukk ak ñett, loolu gànnaar la ko fekk muy fukki at, diiru fukki at, li mu bind ci diiru fukki at ak lu mu bind ginnaaw fukki at yooyu ba ni mu ñibbisee Tuubaa, ñetti xaaj yooyu la ko def. am na foo xam ne ba mu bindee ñetti xaaj yi da caa teg ne xaaj bu njëkk ba nanguwuñu ko loolu la bind ca la ca teg, waaye ginnaaw bi gisaat nañ fu mu bind ne léppam nangu nañ ko. qabiltali min asasin li bal sasi munabbihan fi zaaka ama la sasi, lépp lu ma mas a bind rek yàlla nangul na ma ko ba ma tàmbalee bind ba fii ma toll. kon lam ne woon la ma soon bind waxoon ci jamono nanguwuñ ko woon, ginnaaw bi nee na lépp nangu nañ ko. kon loola daa mel ne lu ko teg ne joxewu ci ndigal, waaye bi mu ne nangu nañ ko kon dégg nañ ci ne joxe nañ ci ndigal. mu ne li nga xam ne maa ngi ko bind nag ci fukki at yii nga xam ne mi ngi tàmbalee ci ba ma demee ci géej gi ba mat fukki at, loolu dama koo bind mu yam ci sama diggante ak yàlla ak yonent bi. xasida yi wéetal yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jihaar ak tubaab yi dong, yoonu keneen nekku ca. bu ko kenn sotti, bu ko kenn tasaare, bu ko kenn jàng. xanaa ay benn benn yoo xam ne gis nañ ne génne na ko joxe ci ndigal. loolu kon diglewut kon ku ko bind di ko mool di ko jaay di ko tasaare. kon koo xam ne yaa ngi mool ci xasida yi di ko tasaare amoo ci ndigal, ndax moom ci bopp moo ko tere. moo tax mu ne ba mu waxee wax ji woon daf ne walizalika satartuhu wa manaatu min naqlihi, daal ne li ma bind nag ginnaaw li ko tàmbalee ci atum junneeg ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent ba ni ma demee aljanna tàbbee aljanna, loolu moom yàlla ak yonent bi ak jullit yépp ñoo ko bokk. loolu wax na ko ci mbindum wesar, waaye am na foo xam ne way na ko fa wax ne min jay sosin min ya lillahi wa lirrasuli la ko jiitu min jay sosin ilaa daal dafa wax ne daal li ko tàmb ci jay sosin ba jag sosin daal déedéet li xat mi jag sosin waaw dana ñëwaat mi ngi ci xasida wa innahu la kitaabun aziz lahu maxfiratun karim, foofu la nekk. da caa wax ne daal li mu bind ci at fukki at yooyu yàlla ak yonent bi rek la ko jagleel, boolewu ci mbooloom jullit mi. daal di wax ne minniya lillahi wa lir rasuli wa li sawi islaami wal qabuli min dak sasin ila duxul janna xatti bi la azan wa xeyri fitna. li ko tàmbalee dak sasin dina ñettee ñaar fukk ak ñeent ba ni ma tàbbee aljana, li ma fi bind lépp yàlla ak yonent bi ak jullit yépp, yàlla yonent bi laa ko jagleel, waaye boole naa ci jullit yépp mën nañu koo jëfandikoo. kon loolu la joxe ndigal
ñu di ci jëfandiku. kon tam kiy bind ko mool war naa xool xaaj ba mu wax ne nañuy jël booba di ko tasaare ñuy bind ca booba di ko ca tasaare. waaw kon loolu na nga ko ci bàyyi xel. ok kon loolu mooy ndigal loolu kon na ko ci am. ñaar ndigal yépp ndigalul na bokk ci li sëñ bi digle ci ñu ko bind di ko tasaare, waaye na am ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi nu joxe ndigal ci ñu bind ko mool ko. bu ñu demee ba di ko bind nag mbind ma nañ ko fonk, nañ ko wéral. li ñu njëkk a war a def sax mooy nañ am lu wóor ci ne lii sëriñ bee ko bind, lii ci mbindum sëriñ bi la bokk. bari na lu ñuy fab di ko bind di ko mool di ci bindu sëñ bi ne moo ko bind te fekk bind ko. kon kiy bind di mool di askan mbind mi ci sëñ bi war na ko wóor ne lii muy bind ci mbindum sëñ bi la bokk, mu def ci ay gëstu ba am ci lu ko leer naññ mu door koo askan ci sëriñ bi. ñu bari gis nañu ay téere yu ñu askan ci sëriñ bi te xam nañ ñëpp xam nañ ne defu ko. waaw kon loolu na ko wóor ne lii ci mbindum sëñ bi la bokk mu door koo jël. bu ko wóor ne ca la bokk ba mu di ko jëlit tam wóor ko ne ca lam digle la bokk itam na mbind ma wér. nañ ko bind mbind mu wér mu leer naññ wér cëng. bu noppee nañ ko topp ba mu dëppoog na ko sëñ bi bindee woon buñ ko dee mool ñu door koo mool. loolu itam ci teggin yi ñu war a sàmmanteel ci la bokk. bu ñu ko dee mool itam ñaari xeeti mool am na, li ñuy tuddee taban mahalliya ak taban dawliya. mool boo xam waa réew mi rekk ko mën a jariñoo mooy suñ mbindum cosaan mii ñu xam, nga xam ne moom ñu alxatul maghribi te waa Sénégal jël ko ñoom it ba def ko ci seen kiinug bopp, def ci seen waaneeg bopp, dugal ci seen waaneeg bopp ba mu doon seen mbindum bopp. suñ mbindum réew mii mooy li ñu ci bindee topp ko ba mu wér ñu mool ko ci machine yi mool yi nga xam ne moo gën a yomb te gën a gaaw a bari, nga xam ne xasida yi wecciku ci weccukaay yi ci ëpp ci moolin boobu dañ ko mool. loolu ak anam la mënees na caa mool ngir moolal ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak ñiy jàng ci mbind moomu. waaye taban dawliya mooy mool boo xam ne àdduna jépp koy bokk, àdduna jépp koy bokk, nga xam ne melokaan yi ñuy wax ne ab téere nii la war a mel dañ ko ca war a sàmmonteel ci fexe ba wéral askanu téere bee bind nga wéral askan ki ci ku ko bind na wér ne moo ko bind. nañ ci am firnde ju wóor, nañ am firnde ju wóor it ci ne ni ñu ko doxale noonu la ko waxe woon. nañ ko bind ci mbind mi nga xam ñépp a ko bokk, mooy li ñuy wax alxattu sharqi yi nga xam ne képp ku jàng làkku arab ak koo mën a doon boo fawee mbind mi mën koo jàng. mooy mbind mi àdduna yépp bokk, réewi lislaam yépp bokk, ñu jàng arab ñépp bokk ko. mool bi àdduna yépp bokk kon ca mbind moomee dañ koy bind. buñ ko ca bindee itam ñu sàmmoonteeg li ñu wax ne ab téere na la war a mel ngir ñu jox ko dayoo ba ñuy jox téere ba mën koo teg ci kàggu ya ca yépp ci àdduna ñu sàmmoonte ca ak yooyu yépp bam daje ca. te loolu yëfe naa ne fi mu nekk nii lu yitteel la, ndax daanaka kat xasida yi daanaka waa àdduna ci ñu baree bari jotaguñ ci, ndax joxuñ leen ko ca nañ ko mën a jote ñoom. dañuy bind suñ bind mii rek yor ko suñ bi du ko ci tasaare. waa nga xam ne boo génnee ci at fii boo fi génnee bu keneen koo taseel boo ko joxee du ko mën a jàng. kon nag bind ko ci mbind mi àdduna jëpp bokk, sàmmoonte ak sàrt yi ñuy laaj ci kuy tasaare ak kuy moolub téere ba yépp daje ca, ñu jaar fañ war a jaar ci ay taxqiq ak tasxiix ak yooyu yépp ba tasaare ko. loolu itam lu yitteel la, ndax loolu daa bokk ci liy xamle sëriñ bi, daa bokk ci li tax ñu mën a jariñ ci am njàngaleem, daa bokk ci liy yaatal aw yoonam. loolu itam bokk na ci li ñu war a bàyyi xel. kon daal pëccëxoo gi nga xam ne am na daal ci mbind mi ak mool bi, loolu moom wax di yàlla jot na
jot na ñu taxaw ci ba am ci ab taxawaay boo xam ne daal mbir mi des na ko gën a nos ba mu gën a tege ci yoon ba njariñ li gën a mën a yaatu. kon daal daa mel ni lii ay tomb la yoo xam ne bokkoon na ci li ñu jàppoon nekk mën nañ koo waxtaane ci suñ jotaay bii ngir laabirante ci soññante ci muy loo xam ne day tax rek li ñu namm ci dëgmal xasida yi ñu mën ko caa am mu nekk loo xam ne nag lu am solo la dëgmal gi mbooloo mépp dëgmal xasida yi di ko jàng ñii di ko bind ñii di ko mool ñii di ko tasaare am na solo lool waaye nag pëccëxoo bi daa bari te jéggi dayoo ñi ngi askan ci sëriñ bi lu mu bindul di ko waxal lu mu waxul di ko moomale lu mu jàppewut ak moomeelam di am na saa ñoo xam ne dañuy sos ay xasida yi dañuy sos ay xasida yoo xam ne dangay dajale ay bayit ci ay xasida yu bari yu bokkut ba defar ci sa xasida bopp koo xam ne yow yaa ko defar da ngay gis koo xam ne day jël saaru alam nashrah fab araf yi araf bu ne mu fexe ba am bayit bu tàmbalee ci araf booba di ko def ba saar yu mat sëkk araf bu ne ci saar yi mu fexe ba am caw bayit ak fu mu ko mën a jële boole bayit yoo xam ne bokkuñu sax ay baxru bokkuñu fu ñu jógee bokkuñu ay daaneel bokkuñu dara ñu fexe ba tappale yépp ba génne ci ak xasida goo xam ne ñoom ñoo koy génne muy gu wees tàq goo xam ne bind ko bindewu ko noona ñu tuddee ko xasida ak alam nashrah mbaa xasida ak falaqi mbaa xasida ak naasi mbaa xasida gu leen neex rek ñu tuddee ko te loola wax dëgg yàlla jalgati mënu ko féete kaw te loolu day bari lool am na ku ma mas a jox xasida goo xam ne ñu ngi ko tuddee nasru minallaahi wa fathun qarib xam nga xasida googu moom bu ñu tuddee nasru minallaahi moom waaw képp koo xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe boo ko séenee rek da nga koy yàkkamliku da nga koy jël ba ma ko waa joxe ma xool ndekete xasida gi du sëñ bi bindal boppam nii ñu ko tegalee gaa yi dajale rek ay araf ba génne ci nasru minallaahi rek def ci seen xasida waaw am ñoo xam ne nii xasida gi sax sëñ bee koy def waaye ñoom ñoo koy wutal turu aw tur ñooy wutal xasida gi aw tur boo xam ne ñoom ñooy bind ca kaw ab onwaan boo xam ne dañ koy tuddee xasida gi yoo xam ne ñoom ci ñoom la jóge bàyyi sëñ bi tuddeewu ko noona loolu tam day am ñoo xam ne noonu la ñuy def xeetu jalgati boo xalaatu rek am na ñoo xam ne am nañ dëgëru fitig di ko def ci xasida yi loolu nag dama jàpp ne jot na ñu nos ko aw nosin woo xam ne day am ci loxo yu ñu koy teg yoo xam ne loxo bay féete kaw mooy loxo sëriñ bi moom waaye ñam cee liggéeyloo moo koy tànn liggéeyloo leen ca muy ñu war a mën a saytu booba liggéey te di ko sellal balaa lépp luy kii di jaar ci boobu bunt ba bu génnee ñu xam ne lii génne na ba jaar fa mu war a jaar ba mel na war a mel yaakaar na nos googu moom mënu cee ñàkk ndax ñi ngi askan ci sëriñ bi loo xam ne sax waxu ko far wax joo xam ne am na xaside goo xam ne ka ko bind tubaab yi lay tagg ca xaside ga di wax seenu baax ak njariñ li am ci réew mi ak yu mel noonu ñu fab ko dugal ko ci biir bindum sëriñ bi moo laale ko ca am gëstukat yoo xam ne dem nañ juqati ko bind ci ay téere wane sëriñ Tuubaa mii ñuy wax kat naan bañkat la woon nii la meloon naa la meloon daa mujjoon a soppi ko juboo naag tubaab yi ndax moo leen gis nga lii moo leen ko wax nangam ak nangam nga am te araam sako la dañ ko sosal am yoo xam ne ay nit ñu baax ko bind ñu bokk ci yoon bi sax di ay ñu baax waaye ñu fab ko dugal ko ci biir xasida yi wax ne sëriñ bee ko bind te bokkul ci mbindum sëriñ bi kon daal ay njaxas yu baree bari moom mi ngi ci mbind mi ak mool bi ak tasaare bi te jot na nag ñu taxaw ci ndax ñu yëngu ci àdduna sax di caaxaan aka fo
seen caaxaan seen pooma dañu ko jàppe seenu moomeel ba ku ca laal dara da nga ko diggaale ak ñoom. kon nag ki ne ci dëgg ne ci njariñ luy jariñ nit àddina àllaaxira liggéey ci liggéey bu toll nii wax dëgg yàlla boobu liggéey dañu ko war a ñoŋal waruñoo bàyyi kum neex rek nga dugg ca biir lu la neex nga def ko ca di ca jargateeka def loo xam ne rek sa bànneex la. kon yii daal bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci tomb yi. xam naa bu fekkee ne mën nañoo doyloo loolu tënk foofu kon daal loolu moom xëy na mooy li ñu jàppoon ne danañ ci wax bu fekkee am na ay ruq-ruqaan yu ñu bàyyi bu ci ay laaj dikkee mën naa am ñu gën caa dellu ay leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah